li dëgg mooy bu fekkee ne lii mooy continuer yeneen accident yu gën a garaaw yi yàlla ñu ci yàlla musal ak bépp jullit ak képp ku ñu xam yàlla la si yàlla musal dina fa am parce que suñu réew ma na muy doxee indiscipline bi dafa nekk ne du fa jukk état bi deful liggéey bi nga ma war a def état bi nag bu ñu ko waxee maanaam mooy gendarme yeeg policier yi ñuy teg ci kaw tali bi defuñu seen liggéey yeneen instant yi aussi defuñu seen liggéey chauffeurs yi xamadi nañ waaye état dañ ko fi teg pour muy yar nit ñi mais loolu dañ ko doxut moo tax nag buñ ci jugut yeneen yu gën a garaaw yi dina fi am parce que chaque jour ñu wax ko fi waxati ko fi dañ see débat wasi ba fu mu ne nii lii lu muy metti nit ñi di si wax une semaine lañ si wax fàtte ko pare si benn changement du am